muhaqqiqina wax nañ ko bi annahu afdal min xisbi sayfi aljalil. waaw waaw Xaaji Malik mu ni bokk na ci yu ko Seydi Alxaaji Abdul Aziz mujj a jox ay kayfiyaat ci yaa man azhar al jamila. waaw ñaan gu am solo boo ko déggee rek xam ne am na solo nga di ko jàng ñaar fukki yoon par bés. dañuy wax ni bu la neexee nga jàng fukk suba fukk ngoon bu la neexee nga séddale ko ci xamsu salawaat gannaaw julli gu nekk nga jàng ñeent su la neexee nga jàng ñaar fukki fi maraton fi anin waxid. yaa man azhar al jamila wa satar al qabih. nee na bokk na ci awraadu ixtiyaari al azima nag allati kaana yulaqinuha cheikh baad al xawaas fatihatul kitab bi niyatil ismi. fatihatul kitab bi niyatil ismi nag ismu ba ko ëmb lañ ni kenn du ko bind. te moo di kanzul mutalsam alladi lam yadhar biha ahad min xawaasi al abrar siwa cheikhina radiallahu anhu. moom lañ ko mas a jëkk a jox Cheikh Ahmed Tidiane ci wali yi mooy ci jëkk ñu jox ko ko fatihatul kitab min niyatil ismi. waaw moo tax nag la ca nekk nekk ca. waaw waaw salatul xaybe fi xaqiqatil ahmadiyati moom danañ ko jàng ñaar fukk juróom-ñeent. waaw boo demee Cheikh ca wasifaam ba moom ñaar fukki juróom-ñeent la ca digle ñun mën nañ koy jàng. nee na fatiha bi niyatil ismi benn yoon bu nekk xatmul quraan yi la. nee na ku ko jàng benn yoon daanaka sabbal nga yàlla ci bépp sabbal bu ko nitu yàlla mas a sabbale. mbooleem xeeti jaamam yi nag buñ ko mas a sabbale sabbal yooyu yëpp boo jàngee fatihatul kitab bi niyatil ismi moo ko ëpp yool. nee na doy na tegtal ci màggaayu fatihatul kitab jàng ko bi niyatil ismi ngëneelam kenn mënul xam nu mu toll lu dul yàlla mi la bind. nee na bokk na ci ba ci dawrul ala moom itam ci awraadul ixtiyaariya. dawrul ala nag lenn rek mooy dañ ni dawrul ala soo ko day jàng am na solo lool. lahu fadailu jamma wa manafiu kasira. waaye dañ ni boo ko day jàng ku ànd ak yow te amul pas-pas dana la mujj bàyyi. bi ma ko laajee Sëñ Babacar Si def ma ne baax na de waaye nag boo ko day jàng ku ànd ak yow te amul pas-pas dana teqalikoog yow. yaa xam nag da ngay jàng wala da ngay yërëm jaam yi nga ànd. waaye yërëm leen nit ba bàyyi ngëneel bu day noonu jaru ko nag. nee na ba tey bokk na ci zikkar awraad zikru alfin min ismillahi latif junniy latif ak téeméeri salaat fati. junniy latif téeméeri salaat fati moo la Cheikh Ahmed Tidiane wax ni ku ma saxool ni danaa ko taqoo danaa la saxool ni danaa la waatal ni da nga am dépense ba ngay dee. junne latif téeméeri salaatul fatih ne ku ko saxoo Cheikh nee na danaa la na garantie la ni da nga am dépense ba ngay dee. moo tax mag ñi ñëpp di ko parce que latif dafa am solo mi ngi mel na maa ngi koy wax benn nit bërkë dafa ñëw indil ma latif bi nga xam ne moo di bu ñeenti bi ñeenti junne ñeenti téeméer ñeent fukk ak ñeent ma ne ko waaw kii yow tam kenn du ko jànge nii. kan suba ngoon waaw sabaxan wa masa boo bëggee dépense
ba bëggul dépense na nga bàyyi fii fi jàmbur moom la Cheikh joxe pour wute ko dépense ma ne ko gis nga ma ne ko gis nga ma ne ko mag ñi dañu koy bind noonu rek bàyyi la duñ la won nag na nga koy jàng ndax dañu bañ ku jóg jaar ci ma ne ko ñeenti junne ñeenti téeméer ñeent fu ko ñeenti ci latif ma ne ko dafa am ñu koy jànge dafa am ñu koy jànge dafa am yooyu jiital d'abord doo koy jàng ma ne ko te gannaaw téeméer bu ne dafa am loo war a jàng gannaaw ñeenti uqat yëpp am na looy jàng soo noppee ma ne ko da ngay jàng suuratu yaasin suuratul mulki ma ne ko yaasin boo ko seetee ñeenti rahmaane ngi ci ñetti allahoo ngi ci suuratul mulki ñeenti rahmaane ngi ñetti allah yaa xam nag noonu nañ leen koy waxe waaye nag nit ñoom dañuy ratti noonu rek ah nee na nag su ko defee nee na ak yeneen tariqa bi li ci nekk ci awraat xajul ci nit kayfiyaat yi ci latif yi rek mënoo ko jeexal kayfiyaat yi ci xisbul baxri mënoo ko jeexal xisbul baxri am na ci loo xam ne boo ko jàngee léegi kër goo bëgg mu takk ah waaye nag yaay seet ndax jaral na la ko ndax la li cay dal yow itam nag ndax joxuñu la ko pour nga di ci gaañ nit ñi waaye am na kayfiya boo xam ne boo koy def léegi kër goo ni ko rawxaan bi demal taal ko mu taal foofu lañ ma yem lo ma ni la maam Babacar Dieng waxoon ba ko Alaaji Maali yónnee ci sa maam Safeetu mu ñëw toll ca seng ba ne xëy neen fii la Safeetu soxna sa fi nekkam mu ne waaw mu jël ko saaku ba ñu ko sëñ xalaa jee la ko jox mu ne ko ana mu mbaa yëgul dara mu ne ah foofu la ma xem la woon de man dam foofu lañ ma xem la waaw am nañu ko wax de xisbul baxri nee nañ daal bëgguñu ku koy jàng guddi ñu ni ku koy saxoo du ko jàng guddi bootul bala ngaa dee dugg kaso ah waaye nag man de dama ko weddi ci xol ndax dinaa koy jàng toujours guddi nag léeg-léeg li ëpp si dama koy jàng sax guddi la dama ko weddi ci xol nee na nag ak yeneen daayiratul falakil asir daayiratul ihaatati yooyu yëpp nga fa nee na am ñañ ci yoo xam ni kenn du ko bind ci kayit ci sa nagu bët rek dañ la koy won rek nee na yooyu yëpp nag ay askar yoo xam ne dañ na ko jàng fil fatratayni as-sabaahiya wal masaiya ci suba ngoon ak yi nga xam ne taqdimuha laylan baada muntasif al-layl waaw tayu am na waaye tayu nit a cay àgg nag waaw ne tayu am na waaye nag li ma ci sëñ Moussa Niang waxoon rek mu ni Cheikh El Hadj Maay daf leen waxoon ni daal su ngeen bàyyi yóbbu rek bàyyi fi tayu te di ko jàng ci kayfiya bi mu wàcce waaw loolu ko Cheikh El Hadj Malick waxoon su ngeen yóbbu rek bàyyi fi tayu bi te di ko jàng ci kayfiya bi mu wàcce waaw tayu nag am na waaw tayu am na kay waaye nag ña ca toll ñun daal suñu yóbboo yem ci kuddu ñu rox ñu ci bax mu rek nee na nag kon yooyu mooy awraad yi tariqati tijaniya al awraadu lazima wal awraadu al ixtiyaariya mu ne nag zikkar nag wax nañ leen li muy jëriñ nit yëpp di zikkar yore sa course di zikkar dafay purifier sa am boo dee zikkar sa am day sell lu jóge ca xadaratu qudsiya
sa am dana ko mën a capté bu sa am tilimee nag du ko mën a capté ñu ngi mel na weñ gu xuur rek acier du ko jàpp nee na loolu tax imaamu Nawawi wax ni lu nekk am na mbugal nee na mbugalum aarif billahi moo di mu bàyyi sikkar nee na ñu laaj alwaasiti an zikri mu ne mooy nga génn min maydaanil gaflati ila fadail mushahada comme ni ma leen ko wax nag dunul misri nee na ku sikkar yàlla lu bari fàtte li la wër yëpp te boo xasee fàtte li la wër yàlla rek nekk ci yow yàlla itam am na fu muy jaar ak yow nag te nit kenn mënul joti ci xadara yàlla ba ci lu dul sikkar waaw moo tax ñi ko bëgg a dandal du ñu dem ñi ko bëgg a dandal du ñu dem mooy suñu mbokki naar yu xonq yi nga xam ni lépp lu ñu fi fekkoon muy dolli nit ci diineem dañ ko dàq nawaafil yi baada salawaatul xamseek nawaafil yi layleeg yooyu yëpp dañ ko dàq teg fa même bay xeetu saalihaat yi sax dañ ko dàq kàbba rek julli jóg dem bëgg a xam yàlla foo koy xam bëgg am ngëneelu yàlla foo koy amee yàlla kay bala nga am ngëneelam nag da ngay coobarew nee na xadara yàlla kenn du ca jot te zikkaro nee na ku saxoo sikkar sa biir sell te sa biir bu sellee dugg xadara yàlla daf lay yomb ngeen dégg ni ñu ko waxee woon rek Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu nee na zikkar mooy sababu texe àdduna ak alaxira day dàq cheytaane dafay kontaan loo yàlla dafay indi wërsëg daf lay jàppandalal say bëgg-bëgg booy sikkar daf lay mujj làmbe malaanum tëy ba ku la gis respecté la nee na dafay lay tax yàlla sopp la nga mën di fuugloonteeg moom dafay lay may nga jegeñ yàlla ak dellu ci moom daf lay ubbil baabu njéggal dafay jox ab jaam bi ak màgg ak yàlla day mujj nga am ci sa wàll waaw li la koy woon kay mooy léegi rek am na ñuy jaar ci mbedd muy dem kenn du yëg ni jaar nañ fi na fi alaaji Abdul Aziz jaar léegi rek ñii kër ñii sëpp ci mbedd yi naan ko si Malick lan la ah am na fu mu jaar fu nit ñi jaarul du lu ko yàlla yéene may ko rek ñii la Sëñ Babacar Si waxoon dafa génn ci salle bi nit ñi jóg coow li kër toog leen ba ñëpp toog mu ñëw toogaayam bu yar boobu góor gi ëmad loolu ko sëriñ bi salaatul fatiha bi ñuy werd ngay werd mu ne ko xaw ma ñaari salaatul fatiha de benn bi Cheikh indi rek laa xam mu ne ko man jóge naa marché bi fi kenn nuyuuma te yow nga jóg rek nit ñi di bëgg a rey seen mu ne Amadou loolu nag doom bàyyi du ko may doom sëriñ du ko may taalibe ku ne yaay am sa farlu bopp dox ba fekk ko fa mu nekk nga ne ko dankul yelu xam nga dafa am loo xam ne kenn du ko maye yaa koy wutal sa bopp soo koy wutalee sa bopp am ko soo ko wutalul sa bopp doo ko am moo tax kon yéen ñi ñaan tariqa bi ngeen di góorgóorlu ci awraad yi awraad ixtiyaariya al lazima wala awraad ixtiyaariya ndax itam li sëñ Babacar Si daan wax rek nee na yu ndaw ndawaan yi poñet la te poñet mooy jafal ngañ yi poñet mooy jafal ngan yi soo bëggee nag am ci yëfi yàlla yi yu ndaw ndawaan yi doo ko tayal nawaafil yi bala ngaa julli tisbaar nga sànni ñaari rakk
soo julee tisbaar nga sànni ñaari rakk wala ngaa julli takkusaan nga sànni ñaari rakk boo julee timis nga sànni ñaari rakk wala yaa xam ba juróom benn sax boo julee gee nga def ay nawafil doo def shafaak witar julli yor yor ni mu amee solo. Sëñ Babacar Si moo ma wax ne amoon na benn nitu yàlla boo xam ne demoon na bu julli yor sax am na ca martaba waaye ba mu songee Cheikh Ahmed Tijani dem na ba bàyyi julli du ko bàyyiloo nitam mu mel na kon nag tabarakallahu yéena ma waxoon naa leen waxtaanal ci azkaaru tariqati wa awraadiha ma ngoog yéen a ngoog yéen ñu ko ñaan ñu ko ñaanagul di ko tàqamtiku wax naa ko bërki dem benn waay daf ma ni ndax ñi juddu ci tariqa bi te ñaanaguñ ko ci lañu bokk ma ni ko ñoom ñëpp ci lañu bokk ndax ca garanti ba lañu bokk ma ni koo xam ni ba ngay laata juddu garantir nañ la ni danga mën ngaa bokk ci sa yiwu baay ak sa yiwu maam ma ni ko kon boo ko ñaanee ci nga bokk boo ko ñaanul ci nga bokk ma ni ko te itam walax njaan ndox du ko rey ndax ci biir ndox mi la juddu ma ni ko koo xam ne nasir al xaq bil xaq moo toj nga génn ci nga bokk soo ko ñaanee ci nga bokk soo ko ñaanagul ci nga bokk booba nga koy ñaan kon li am solo rek mooy dee leen wax xale yi ngëneelu tariqa bi di leen waxi danger yi parce que dafa ami ngëneel yu dul jeex mais ami danger su ko defee danger yooyu nag ngeen di leen ci yee rek ñu gën koo ormal gën koo respecté bi ci des nag moo di rek wax leen ni ñu ngi leen di ndokkeel yéen waa Muqtafina ci seen bés bu màgg bi ngeen may nu ko nun mag ñi tey parce que nun ñëpp jullee nañu Tiwaawan juma muy benn xeer nga jëm ci ñaari picc jullee nañ fi juma ziyaar nañu rawdu yi la ko dale ca Seydil Hadji Malick jaar ci xalifaam bi tëdd jaar ci Cheikh Abdoul Aziz ñoom ñëpp ñu ziyaar leen te yéene nu ko sababal du nu man lu dul sant leen ci biir xadara bu tedd bii nag ñuy yéem itam effort yi ngeen def ba mën a dajale surtout Babacar Sy yii nga xam ni ñooy ndawi tariqa bi di ndawi xadaratu tijaniya ñu remercier leen itam ci daje bi nga xam ni mbégu ku baax la ku baax te bëgg nga ci ndax dajale boo xam ni xalaat yeeg ruux yeeg conscience yeeg diggante yeeg yëpp dana ci dolli ko preuve bi moo di waa kër Serigne Touba ngi ni te ni ñu moome foofu ñu jóge noonu la ñu moome fii ni ki nga xamee ni yéen ñii itam ni ngeen moome fii noonu ngeen moome foofa mu di Serigne Cheikh Mbacké bu Serigne Gaawaan
doomu Sëriñ Gaawaan doomu maam Cerno Mbàkke Sëriñ Mbàkke Sëriñ Moodu Mbàkke bu Sëriñ Fallu Mbàkke Sëriñ Aboubacar Sarr di doom ca kër ga di ca taalibe muy daje boo xam ne kon ni ma leen ko waxee waaw jumelage la tey jumelage ngeen def na yonent bi jumelé woon masjidul haram ak masjidul aqsa tey jumelé ngeen Tuuba ak Tiwaawan tabarakallah di daje boo xam ni bokk gi daf ciy gën a dëgëre seen baay bu tëdd baa ngi ni toog di Alxaaji Malick Si wax naa ko keroog ni ko ku yiw nga lu yiw ngay wax lu yiw ngay def wallahi Maodo Si masul wax lu dul lu yiw masul def lu dul lu yiw yàlla ko yàlla fay waaw waaw moo leen jur wallahi ndeysaan noonu la ko yàlla binde yal na ko fi yàlla bàyyi te jox ko martaba bàyyam ak bu maamam nee na seen dajal waxan delloo si na ci suñu xalaat benn ngëb bu tuuti ba jóge woon ci saxaabatu rasul ridwanullahi alayhim ajmain gis nga xam nga yonent bi muy woote ñeent fukki at la am amul ci yéen ku jéggiwul ñeent fukki at kër ku leen tuddee nax xaleel daf leen di nax Aboubacar Sadiq ba mu koy topp di ànd ak moom fanweeri at ak juróom-ñaar la am Sidna Omar ba muy dugg ci lislaam bi ñaar fukki at ak juróom-ñett la am Sidna Ousmane noonu Sidna Ali gënoon leen tuuti te ñooñu li fi nekk ñoo ko fi def mu mel na kon yéenay ndaw yi tariqa bi yéenay ndaw xadara bi su ngeen xeebee seen bopp rek def musiba wala ngeen jàppee seen bopp ni ay xaleel ngeen déedéet ay soldaar yi l'islam ngeen te dafa am ay défi yu leen di xaar dafa am défi yu leen di xaar bokk na ca seytaane ak bakkan ak bànneexu bakkan défi la il faut ngeen xeex ak moom boo gisee yonent bi préparé ndaw wax ni juróom-ñaar de yàlla dana leen tàntal ëllëg fa tànt dul amee juróom-ñaar yooyee mu boole ci ndaw lu waroon toll ci fo di bëgg-bëgg lu yàlla comme nii ngeen def nee na juróom-ñaar ñooñu ndaw ca la bokk ndaw liy jaamu yàlla di wut yàlla ci bi nga nekkee jeunesse gis nga yàlla buur la boo xam ni fari la fi nga toll Cheikh Tidiane moo ma ko waxoon mun ma gis nga Aziz fi ndaw di toll ba bu solee xaftaanu basin bu génnee daje xale yi jigéen ñi ñu ko oh tu es bon hein bu solee costume ak cravate bu génnee daje xale yi ñu ne ko ah te ti crâne hein mu ne moom yàlla it foofa la ko soxla na ci sédd yàlla maamam tuuti moo tax yàlla bëgg ku ñoŋal ndaw mu ne usikum bi shababi xayran maa ngi leen dénk ci ndaw yi yiw parce que dañu am tendresse de cœur
dañu am tendresse de cœur mu ni te bi ma ñëwee mag ñee ma woon gannaaw ndaw yi ànd ak man yonent bi moo ko wax ne bi ma ñëwee woote xaalafani shababu wa xaalafani shiyuux mag ña ñoom abu jahal ñoom abu lahab umayatu bnu xalaf mag ñu bon ñooñu ñoo ko woon gannaaw ndaw ñu baax ñaa ko wuti ñoom ali ibnu abi talib ñoom umar ibnu xataab ñoom xaalid ibnu walid musab ibnu umayr ñooñu ñoo ko ànd ñooy ndaw ya àndoon nag yonent bi ñoo défendre drapeau l'islam ba mu flotté ci monde bi yépp ngeen am ay défi yu leen di xaar ngeen war ko préparer bokk na ci bakkan moo tax yonent bi wax ni man istataa minkumul baa falyatazawaj gis nga loolu yëpp pour protéger ndaw nee na ndaw su amee carte nu sëy na sëy teel a am jabar dafay baax ci ndaw waaw teel a am jabar waaye di këccët rek di këccëtu dafa bañ ndaw waaw parce que dafa am boo xam ne boo fa tolloo sa bakkan daf lay am yum lay xiir yooyu mu lay xiir nag soo teelee sëy ñu may la jàmm moo tax mu ne ku mën a sëy ci yéen na sëy parce que axaddu lil basar wa axsanu lil farj soo teelee sëy mucc ci xale yi waaye boo tollul sëy nag foo toll xale naan la moom yow kaay mu dellu wax yonent bi ni yàlla ndaw lu amul passion daf ko yéem ndaw lu jaarul ci ndaw daf ko yéem il faut ndaw jaar ci ndaw waaye nag bu mu ëpp te itam li sëñ Babacar Si daan wax rek sabiyan walaw kaana nabiyan ndaw de ndaw la rek donte yonent la mu ne na yem ci tëb sàkket yi de ak yéeg ci garab yi waaye ne jëkk ba ngoon nga sañse tuuroo sa parfum bu neex jaar fa ngay jaar ba yegg fa ngay jegg ne ëpp na sabiyan de su ko defee kon yéen na ngeen préparer def face défi yi leen lancé wu